mu mel ni coowal général Kandé jeexagul ba tey ci bureau mi cette fois-ci plainte tam la jëm ci caporal Fall mu nekk loo xamante ne nii waroon nañ ko mën a xaar aussi Thioune. waaw man général parce que c'est des accusations yi nga xam ne. mais caporal boobu tamit caporal nag man ànduma ci lu mu wax de. déedéet lu mu wax dafa rëy man bu may lire vidéo am dama ne mais attends kii mu wax dafa rëy moom nee na mos na dem armée non. waaw mais moom xam na ne armée aussi am na yoo xamante ni c'est une question sensible premier ministre wax na leen ko. dafay laal sécurité am na yoo xamante ni dafa sensible mooy boo ci wax dañ ciy wax lu leer mais même booy xool waxam dafa am problème parce que man gisuma par exemple réew. kuy jéem a coup d'état xama la kuy def de nga jéem a def coup d'état ba pare ñu bàyyi la nga dem man gisuma ko. surtout gisuma ko ci àdduna bi. c'est-à-dire que ce n'est même pas cohérent. ku def jéem a def coup d'état mooy yaa ngi def li ñu tuddee coup d'état institutionnel mooy réew mi mu ngi dox normal ak institution am nga bëgg ko ñëw paralyser ko président mi ngi toog de nga ne ko déjjët ndànk jóge fi te dañ ko élire démocratiquement nga ne kooku loolu la bëgg a def. mais loolu dafa rëy. maanaam amul question bu ëpp solo loolu parce que coup d'état bu mu am réew moomu day taxaw même bu dee un mois du dox bi mooy yow di nga dem bëgg a liggéey mu tëla mais sëñ bi demal Maroc demal fële excusez-moi demal Mali depuis 2020 ñu ngi ci coup d'état mais Mali tey dama laaj Maliens yi fa ne dañuy toog des fois 6 heures de temps duñu am courant 6 heures de temps 6 heures donc sans compter yeneen jafe-jafe yi nga xamante ni pour nga xam ko il faut nga dëkk fa léegi yow nga xam les conséquences d'un coup d'état mais tu accuses quelqu'un d'avoir voulu orchestrer un coup d'état. Et pareil ce monsieur là il est libre quoi comme ça man dinaa jéem a man su ma defee tentative de déstabilisation du Sénégal yàlla xam ne ma fanaan Sénégal. léegi nag loolu militaire bu ko jéemee def bu ñu ko xamee dañ lay yóbbu ci prison bi waaw léegi kooku nga waxal ko loolu lu tax état bu Sénégal jàpp ko tëj ko. voilà violation kii la yoon moo ko teree. ku jéem a def coup d'état yoon daf na jàppal tëj. man gis naa Bolivie benn waay général la xam nga bu doon Sénégal day nekk Semga xaw ma patron armée bi en tout cas mais dafa ñëw ak blindem ñëw ci buntu palais présidentiel bi forcé garde présidentielle yi xoolal mu ne day def coup d'état day dem xoolal président bi dafii loolu yàggul de motu sax 4 mois mais xam nga lan lañ ko jàpp dana ñëw ñu yónni bu doon Sénégal waa BIP la waa GIGN dana ñëw jàpp ko ndànk ceinture ko téye loxo yi ci ginnaaw def ko mënat xoolal yóbbu ko ci kaso bi jamono ji mu ngi tëdd kaso mais nag général bi caporal boobu wax loolu xam nga nag coow li mu bëri ba ku ne di ci wax. di wax lu la neex loolu baaxul. c'est-à-dire que après tout le général Kandé c'est un haut fonctionnaire il mérite quand même respect et considération du ku ne jóg rek di ko accuser yoo xamante ni parce que mënul wax parce que mënul wax mu après lu la neex nga accuser ko mais loolu nag quand même il faut savoir s'arrêter il faut savoir mettre le point sur les i nga xam foo war a yem. te normalement bu fekkoon ne général porté wul plainte aussi nekkul loo xamante ne ni dañ koy bàyyi. mais rafetul. je dis bien parce que lii dafay laal sensibilité parce que man su ma déggee loolu dinaa ne déet kon général mii li ñu koy waxal ni yëpp dafa doon waaj a def coup d'état loolu lay jàppale. léegi am na koo xamante ne moom xamul loolu caporal day wax rek caporal boobu caporal entre guillemets parce que nee na ancien caporal la nga parce que bu nekkoon na ko ne parce que nekkoon na armée. nekkoon mel ni parce que maanaam bokk nañ plateau muy expliquer comme ça bon il a reçu xaw ma benn bal xaw ma mu échoué yooyu moom. léegi day politique quoi léegi. léegi politique la mu ngi ci Pastef toujours moom mu ne. parce que mi ngi woon avant ci. am na ko bokkoon daal Bougane voilà Bougane la nekkoon jóge Pastef dem. waaw léegi mën nga politique mais quand même armée bu nañu bàyyi armée di ko politiser. des questions de l'armée il faut laisser aux armées c'est leur question ñu gérer ko. les questions de l'armée président de la République doy na ci. ak seen kilifa. ñu des ñun citoyens nañu maandu ñun xam lan lañu sekk ak ñoom. ñoo ñuy sécuriser ñun ñu respecter la ñu considérer la point barre sinon une coopération jeex na. mais ñoo di leen sosal di leen tuumaal di leen yàq seen der loolu doxul nañ bàyyi loolu doxul caporal mii bu dee yow yoon boobu nga jël yàgg naa gis ngay def ay vidéo yu mel noonu waaye bàyyi doxul am na question yu am solo ñu mën a wax mais ay question armée du tuumalaate nit yi baaxul. man gëm naa ne fii ku fi quel que soit grade boo am boo jéemee def coup d'état ñu jàpp la loolu moom amul sa ay masamba ma dem. waaw colonel bi deful coup d'état mais dañ ko tudd ci mbirum foncière fan la nekk kaso alors jaay suuf ak def coup d'état moo gën a sérieux non quand même caporal bàyyi caaxaan. c'est clair est-ce que loolu du ñëwaat jëwriñ ci
dérive yi nga xamante ne peut-être ñu ngi koy gis ku nekk da ngay jóg wax ci li nga bëgg a wax ak lu mu mën a doon. donc man message bi may lancé mooy que politique c'est quelque chose de noble. Politique c'est de l'art de vivre. Politique ça ne veut pas dire inventer mensonge, fumisterie, rambaaj, tu vois. Inventer fen di wax loo xamante ni même bu dee dëgg la sax du yow yaa ko war a wax. tu vois surtout nag nga koy waxal ñoo xamante ni amuñu droit de parler. La grande mooy di tuddee. tu vois ñun par exemple lay jox benn exemple man jour ba Macky Sall waxee nii ñëw leen ñu toog waxtaan sinon bu ñu ñëwul toog waxtaan am na ay forces tranquilles yu toog xaw di xaar pour jël pouvoir bi foofu. en tant que sénégalais sama xel ñaaw na. mais foofu sa xel armée rek lay mën a xalaat quoi. Si les politiques ne sont pas capables d'attendre sur l'essentiel, d'autres forces organisent le front à leur place. waaw tu vois. wax de. tu vois te yow loolu tu vois que Macky Sall daf ñu doon exposé ci benn danger boo xamante ni mosul am Sénégal. la yore woon la téye woon Sénégal mu nekk particularité ah loolee noonu la ñu naroon a xañ. tu sais que un colonel malien moom dafa ne Mali am 40 coups d'état moo ko gënal Sénégal am benn parce que ñoom miin nañ ko xam nañ ko. mais sous-région bi Afrique sous-région bi Sénégal rek moo fi xamul loolu ko te war a nekk nag benn genre exemple benn genre modèle boo xamante ni dañoo war a tirer l'Afrique vers cette direction là. léegi nag ñi nga xamante ni dañuy wàcc si ci monde politique bi amuñu idée amuñu vision amuñu benn xam-xam ñoom yaakaar nañu wax sa xalaat wax li la neex loolu mooy politique. mais il faut qu'il s'arrête. il faut qu'il s'arrête quoi. tu vois général bi je xaw ma ko man keroog bañ ko envoyé bañ ko affecté Inde ci laa koy doo ko dégg ci laa koy doo ko xam tu vois bon après débat bi comment un général naka lañ koy mën a affecté bon après bon tu écoutes les informations tu t'informes mais foofu lay yem mais par rapport ak nag comme actuellement ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy honoré wala ñoo koy glorifier parce que moom moo liggéey Casamance résultat yi am Casamance moom la ñooñu sax pour man c'est des fumistes quoi. Voilà. C'est des fumistes. Fenêtre la ñuy ut wala fissure la ñuy ut pour seen kàddu ñu dégg leen ñuy politiser général bi. mais général bi il y a des généraux qui ont travaillé avant moom. et il y aura des généraux qui vont travailler après moom. est-ce que yaa ngi dégg wax loolu mbiru armée la. ak secret d'état la. amul c'est entre sénégalais général bi kan moo leen waxoon ne général bi ñooñu liggéey boobu mu doon def neex na ko parce que ay frères am rek la doon on est tous des sénégalais le général était sénégalais les indépendantistes sont des sénégalais on est entre famille bu ñu sañoon ñun bu ñuy créer armée pour ennemi biy jógee extérieur la di dugg ci Sénégal mais pas pour suñuy frères. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. donc muy journaliste muy chroniqueur muy politicien ku ci amul inspiration wala xam-xam boo xamante ne pour defar Sénégal la toogal sa kër baa nga dem defi beneen liggéey. jërëjëf bàyyi télé yeeg rajo yi. on en a marre ci yenn façon de modèle de pensée satanique yi nga xamante ni ñooy émerger Sénégal. ku ci amul métier rek yaakaar ni politique bi métier la. wala mooy moyen bi gën a gaaw pour s'enrichir. ku ci bëgg célébrité xool mais tamit il faut qu'il s'arrête quoi. Saa Wolof même bu ñu arrêté wul yaakaar naa ne war nañ cee mën a jël ay mesures yi nga